du caagi ne buñ la waxee ne la lii nga war a wut wala laa nga war a wut rek da ngaa war a gis sa bopp wala déedéet ñun ñëpp kenn ku nekk suñ mbër bi ñu xamee li mu xaw a manqué dañ ko wax mu dem wuti ko parce que bi muy bëreeg Ama Baldé ñëpp gis nañ ne poids bi xaw na wàññeeku mais bi muy bëreeg Boy Niang dañ na ko lii lañ soxla ci yow yokkal ñu masse bi tuuti mu yokk masse bi yokk doole bi ñëw taxaw kenn ku nekk sa mbër xam nga li muy manqué da nga naan ko demal nga wuti ko bu ko kenn critiqué parce que biir géew dafa garaaw biir géew leneen la dama leen wax lu garaaw gis nga ku nekk ci biti naan ay lii laa ko def loo laa ko def loo lu tax defu ko conseil naa ko suñu papa père de Gaulle ñu ngi lay ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram Boy Niang da nga ko daan conseil mu dem def li nga ko sant daan nga ko daan conseil mu dem def leneen sax daan ci lamb mun nga dugg ba ci biir géew li nga yaakaar na moo fay nekk ak la nga fay fekk mun na bañ a bokk est-ce que yaa may dégg Boy Niang tey ay mbër yi mu daan bëreel dañ leen daan conseil ba pare Boy Niang dóor leen coup bu tax seen lamb yàqu tey loolu moo ko dal nañ ko comprendre xam ne lamb la nag lamb mooy doxee noonu day baax tey ci yow suba mu bon ci yow li may wax chaque jour yàlla dëkkul fenn mi ngi fépp mënuñu yàlla moo mën moo ànd ak Moodu lu waaye def mu sotti yàlla la neex lii jiitu woon na seen juddu ñoom nañ ko nangu te xoolaat li ci kanamam Boy Niang mu soulagé wu xam ne xale la gënut ay moromam gënut ñi mu doon daan mu nangu dogalu suñu borom bi. macha allah am na solo léegi làmb ji jeex na xam naa ne presse baa ngi ñëw dañ leen di may ñu liggéey rek parce que temps bi mi ngi ñuy xaw a xooj tey moom di nga yendoo wax ba ngoon jot nda gars yi ñoo la yee sax mais làmb ji jeex na ñii nee nañ Modou day bàyyi bëre ñii nag du samay kàddu nee nañ Modou dafa ragal Tapha Tine parce que Tapha Tine fi de seul VIP war a bëre ak Modou Lo wiiri wiiri di am ñii nee nañ Modou Sa Thiès ñii nee nañ Modou Reug Reug ñetti adversaires yi ñoo fi des. léegi benn affaire dafa am xam nga Sa Touba dafa am côté boo xam ne dafa mal placé. parce que man Modou du ma ko tànnal ay adversaire xam nga lan laa am ci Modou. allo Sa ma ne ko waaw Modou mu ne ma sama combat ak diw taxaw na ma ne ko ok gis nga bu ma waxee loolu ci laay noppee waxaat ak moom lu jëmaat ci mbiru combat bi lu dul nañ def lii nañ def lii nañ def lii pare ci. dama ne la Modou rus naa sax mu am combat ma dem di ko tàllal loxo naan ko jox ma dem def lii wala laa. samay propre moyen laay jël di ko def. ngir lan damaa jàpp ne su ma ko laajee rek damay yokk bor bi. te dama leen wax ne dafa maa lebal loo xam ne dama bëgg di ko fay. waaw kay léegi moo tax man damay wallahi la asim damay dem ba di ci nuyu ko kenn koo xamante ni muy Baba Kampal su méttee ba méttee moom laa gis barki dem moo njaay gis ngeen ko mu dawal otom ñëw bu fii gaare ci buntu kër gi yëkkati xaalis bu bëri jox ma ne ma saa xam naa ne sonn nga ci combat bi am lii tegaat ko sa loxo mottali ci li ngay liggéey wallahi la asim duy caaxaan ngay gis ay nit yoo xamante nii mënuma sax comprendre lu ne dañuy ray seen bopp parce que dañuy gis ne carrément yow mi yaa ngi sacrifié wu mu jaral leen ñu boole seen i fukk ak seen i juróom ne la sëñ bi teel te man li may wax rek chaque jour lu ma yorok luñ ma jox ak lu mu mën a doon ci àdduna ci Modou laa koy def ndax ndam li moo ma gën a lépp. ok am na solo léegi du ma la laaj lool mais nag sëñ bi nga baal ma ci kàddu gi bu ma génnee sëñ bi teg ko ne en tant que nag amateur parce que ci làmb nga ne Modou Lo Sa Thiès du combat. waaw déggul laax Modou moom. wax dëgg yàlla kuñ ko mën di boole Modou Lo Sa Thiès lamb la Modou Lo Tapha Tine lamb la ñaar ñooñu ñoo ko dese ci lamb. ak Omar Kane. waaw Omar Kane rek mi ngi ci lamb moom it mi ngi def ay preuve am mais Sa Thiès Modou Lo lamb la Sa Thiès Tapha Tine lamb la mooy li ma la wax rek staff bi ñoom bu ñu waxtaanee ak Modou ku mu war a jël na ko jël rek ñu def li ñu war a def am na ci loo xam ne fi ñu doon question yooyu am na ñoo xam ne bu leen ko posé ci lay dàqee ñu mun la ci tontu parce que man damay mal placé ci côté boobu. mais Sa Thiès dafa am combat sax moo Eumeu Sène. waaw am na làmb ju rëy làmb jooju itam danañ ci wax sax incha allah. loolu dinañ ci wax. ah non danañ ci wax. da ngay ñaanal Sa Thiès. danañ wax ci loolu laa la wax danañ ci wax incha allah. danañ ci wax. ok am na solo kon dama lay bàyyi rek nga tàggoo parce que xam naa temps bi xaw na noo xooj te gaa yaa ngi fi. waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax nag. di sant Sénégal yëpp gis naa seen taxawaay ju man dem bi may jógee stade sama yaram dafa daw parce que stade ba ni ma yegsee ci kër gi yoon bi yëpp Sa Touba rek laay dégg nit ñi mbooloo mi topp ma stade ba ci kër gi maa ngi koy santewaat yàlla nag li may wax rek mënuma yàlla moo mën yàlla mooy xool lu ko neex def ko ci jaamu te li may wax chaque jour laa bëgg ñu xam ngo ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko ginnaaweel da ngay des ginnaaw ba far juutu ji nga samp suñu borom kenn mënu ko daane tey bokk naa ci ñu mujj ñëw ci làmb
mais yàlla moo ma def nii du ma Samba du ma Demba man wax naa leen ko benn star laa am ci àdduna muy Serigne Saliou man kenn du sama star man Serigne Saliou kese laay topp gannaaw yàlla ak yonent bi maa ngi nuyu ñëpp nag di nuyu yaayu Modou bu baax a baax lekkul naanut mais mention spéciale ak maam Cheikh doomu antaloo na ci kër ga kooku bu ma toogee sama xel dem ci moom sax moom lu ma doon def ci Modou dama koy yokk ndax xale bu ndaw la te barke alxuraanu karim day jékki-jékki maam Cheikh maanaam bu ma koy jëndloo ay sarax sax du ma laaj xaalis mooy dem jënd ji ko lépp ñëw indi ci kër gi teg su ma nekkoon nangam nangam laa soxla bala ma départ fii dem kër ga bu ma demee fekk mu tegal mu lépp maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax maam Cheikh li mu bëgg ci àddunaam moo ko xam yàlla na ko yàlla defal di nuyu ndaamaar bu baax Modou Gueye taxawaay bi gis nañ ko magu Modou la ibuloo kër ga bàyyi ma kenn tan xujja bàyyi ma kenn kër ga ñëpp ñoon yaaram ñëpp rek ñoon Fatim Lo Fatou Kiné Anta ñoom ñi nekk États-Unis Ali Canada Ali Guy France Nicolas sama mag sama xarit bàyyi ma kenn diaspora bi moom xam nga bu ma fi nekkee di lim rek duñ fi jógee mais diaspora bi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp bàyyi ma kenn waa Touba bàyyi ma kenn maa ngi leen di ziar itam Cheikh Abdoul Karim Mbacke Falilou bu baax Modou dama demoon seeti sëñ Abdou Karim fan yee bi ma ñëwee toog ci kanamam li mu ma njëkk a wax mooy pas-pas bi ne ma maa ngi gis lépp pas-pas bi nga amee ak Baye Fall gi nekk ci yow ak bëgg sëriñ bi nekk ci yow mais da nga xam ne ki nga àndal moo mat a àndal muy sëriñ Touba bu ragal dara ci kanamu mbooloo mi la ma ko waxee maa ngi koy ñaanal Mbacke Balla mu gudd fan lool te yàgg fi yàlla yàggal ko fi moom Cheikh Abdoul Karim ak doomam Badiane May maa ngi koy ziar bu baax a baax am di Moustapha Naññi Seydina Xaadim Fall Galas Jatara Xaadim Ndaw Lamp Fall Baye Fall mboolem ku nekk kër sëñ ba rek Baye Fall yëpp maa ngi leen di bégee ma déggeen ñoom bàyyuma kenn daal ku déggul sa tur na nga xam ne dama mënul nekk fii di lim rek ndax boo limee du ma jummee dama dul matal kon sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di nuyu itam wax dëgg yàlla samay goro yi nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bi maa ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax muy papa Ndey Penda papa mu dam ak Coro sama bàjjan la maa ngi koy nuyu baax di nuyu sama soxna Ndey Penda Thiam ak Mata Thiam mi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi man tey damay jàpp ne ñoom ñaar ay jumelle lañ ay cheikh lañ maa ngi leen di ñaanal jàmm ñaanal leen njaboot gu barkeel barke Seydina Mohamed di nuyu Mourou Baye Fall bu baax a baax a baax Guèye l'original maa ngi koy nuyu Go Faye maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm bàyyuma kenn mboolem kuy dégg sama kàddu rek Sénégalais yëpp marché Asalem Colobane Bawol yi nag bàyyuma kenn ku naan yokkal ma jaay la comme ni ko Mbaye Guèye gi sama xarit bi di waxee nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm Baye Sall Cité borom Colobane borom Daaru Salaam shop kooku mënuñu ko bàyyi Babacar borom Sandaga moom it waaw sama xarit neex a fekk Petersen waaw borom Petersen ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm barki Serigne Saliou waaw ziar na ñëpp wax dëgg yàlla xale nee na Babacar waaye ndeysaan nit ku baax la Babacar waayu ñëpp la parce que xam nga luy nekk ci moom yàlla moo ko bindee noonu wax dëgg yàlla mu doon nit koo xamante ni tey comme li may wax chaque jour rek appel yi bëri na waaw appel yi bëri na mais yàlla baax na sama xol sedd na trop kontaan naa trop jërëjëf yàlla na la yàlla defal jërëjëf waaw le 28 janvier nañ ko waajal ak Momo production Mourou Baye Fall diggante Anaconda ak Boy Sey 2 Kani Sadam Ngel Jon Yankaaw bébé guy gi Mourou Baye Fall mooy Sa Touba mooy Mourou Baye Fall kii ñu ciy waajal combat spécial bi sargal Modou Lo Yankaw ak bébé guy gi waaw même bu du dara sax xawma la sargal bi mais ki nga xam ne moom lañ parrainé grand combat muy Go Faye rek day kenn ci man muy nit kuy dox ci social nit ku bëgg ku fonk doomu aadama wax naa leen ko fii damaa ñëw Go Faye fekk ko ma nekk Touba woo ko téléphone ne ko Modou Ladoum de dama ko doon ñaanal yàlla suturaal ko ba mu am lu mu faju jee mais visa am jënd na ma bëgg nag yow nga jàpp ci paas bi kenn tàgguma kenn nag tàggu Modou Ladoum kenn yëgu ko man maa la wóol sama bopp personnel dana ma foo ne ma ne ko maa ngi Touba mu ne ma bu la neexee nga ñëw noonu laa taalee sama oto départ Touba ñëw Dakar bi ma ñëwee ñu ànd mu bindal ko segu 500000 sama kanam kon kooku sama nit la kooku lu mu nekk maa nga ca muy Go Faye yàlla na yàlla guddal sa fan Xaadim Gajaga coono yi gis nañ lépp waaw gis nañ lépp barke alxuraan yàlla na jàmm yàgg daal comme que gaa yaa ngi toog di xaar waaw jërëjëf
jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu tey ñoo ngi woon fii Parcelles unité 15 dalal ki nga xamante ne bii mooy Sa Touba ah di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax di encouragé waat ki nga xam mooy Boy Niang numéro 2 Thiapathioly le 1er janvier 2023 la bëri woon ak Balla Gaye numéro 2 ñu léegi nga Balla Gaye mu ñibbi kon nag bu année bi dellu si waatee 1er janvier 2024 mu bëri ak. maa ngi koy wax Modou Baye Fall léegi mooy am yéene. du damay woo nit naan leen lii wala dara mais dama am yéene gunge équipe nationale bu Sénégal waxuma gunge leen dem de toog fii di leen liggéeyal di leen ñaanal yàlla ñu dem jëli coupe bi ñëw loolu laa am yéene. loolu nag bàyyi naa ko ci loxoy Fadam rek jaara ci ministre de sport muy Lat Diop. parce que am nañu yéene dama bëgg tey wax dëgg yàlla ñu nit lii nga xam ne moom lañ téye muy coupe d'Afrique bi mu yàgg suñuy loxo tamit comme ni Modou téye couronne roi des arènes ñu téye ko ñu nit coupe bi muy ñëw ñuy feetu. waaw loolu laa bëgg daal wax dëgg yàlla parce que en tant que sénégalais bëgg naa itam wax dëgg yàlla comme ni ma defoon bee passé maa doon jël samay propre moyen di ko def ba yàlla dogal coupe bi ñëw bi itam am naa yéene daal def loolu incha allah am naa kon nag loolu Omar Mbaye bu Lat Diop dégg nga ma bu baax a baax Sa Touba dégg nga li mu wax Fadam tout aussi tamit yaakaar naa ne teg naa ko seen loxo pour nag ministre dalal ko ñu jéem a xool nan lañ koy waxtaanee mbokk yi di leen jox di daje rek si gàttal ba beneen yoon ci Gaston Production Omar jërëjëf